الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر حرف الواو واي تعملي بدأ وإن ci diwaanu sayril qalbi bi ñuy tënk nii mu ne baay dafa ne radiyallahu anhu wa in saalu qad zurtumul qarma xawma toujours la baat bi la xam wa in saalu qad zurtumul qarma aaqiban عاقبا وهل أتحف الزوار منه مواهبا mu ne suñu ñibbee ba dajeek ñi ñuy teeru in saalu ndem laaj nañ ñu ne yéen de qad zurtum nemmeeku ngeen alxarma sang ba aaqiban ci al muhammad wàccaat na de suñu laajee ne yéen day dem ngeen ziyaare ji yonent bi sang bi kii aaqibu ci turam yi la bokk ndax moo mujj ci yonent yi wahal atxafa ndax may na azuwaara way nemmeeku yi yéen min hu jógee ci mbaaxam nga mawaahiban ay may yéen de dem ngeen ziyaare ji yonent al muhammad ndax aadaama la ku ko ziyaare mu may la ndax may na leen faqad kaana nekkoon na yonent bi te mësta dañ ënda naas yi di gën a tabe ci nit ñi sharqan wa maghriban penkoo xarfu booy wër ku tabee ni moom loxo doo ko gis te yéen a ngi jógee ci moom te moom noonu la meloon waqad taalama awlaa te yàgg naa méngale alxinaa koom ci ku amutoon mu jox ko léegi mu amul makaasiba ak fàgguwaay yi nit ñëw na léegi mu jox ko mu oomal nit ñàkk na mu jox ko mu am lam doon ut mu kës bu ko ñan li man wafadu ñeel ña ñëwoon nañu délégation yi ñëwoon mintil jazirati jógee ci biir jaziratu arabiya gi rek Saudiya gi ko wër te ñooñu dañ daan am jóge fii rek ci gàddi yi rek ci dëkk yi rek ci gox yi rek mu may leen xinaa may leen makaasib may leen ay tuxaf baynama wafattum fekk yéen ñëw ngeen minal aqsa jógee fa gën a sori laqiitum daje ngeen sax mataa'iban ay coono ci yoon wi waqad jubtum dog ngeen al ajwaa jaww yi laylan ci guddi seen avion bi guddi la dox wa fulkukum te sax seen avion bi gaal lay firi waaye avion lay wax bii ci avion ba shaabaka rabbante na almalaaxu capitaine ba tilka saxaayi ba niir yooya jaww ji naqari na aviateur bi laqarti mbir ma ba ngeen génn ci coono yooya yéen ngeen ñëw ñi daan ñëw te duñ sonn sax am yéen ndax jox na leen mu ne bu ñu laajee loolu tontu li door a ñëw benn ñaar ñett ñeenti béyti mu ne bu ñu laajee loolu ma tontu aqulu ma ne mala a feesal na sirran suñuy mbóot wa ruuxan ak suñ roxo wa kël-këlan ak suñ jëmm ñun amul ci may ñu rek ay xinaa ak makaasib waaye dafa tëbb suñ sirru tëbb suñu ruux tëbb suñ jëmm nag wa xatta mala ba mujj sax mu feesal ak yaasana suñ mbuus yi wal xaqaay ba ak suñ gafaka yi foofu am na xikaaya waaw am na xikaaya ndax dañu ñëw ba tollu Gànna fil awdati jóge Makka fekk maa nga bàyyi ci kër ga Mustaful Murattal ba mu xewee bees 44 disque la xusari mu am ay niñ koy tuddee ci loolu électrophone yu fay jaay yoo xam ne dama cee bëgg a jënd ma ñëw tawat ko bàyyi ko suma Mustaful Murattal ba booba bàyyi asman ñoo ko fi am
dama ko bëggoon jëndal kii de te yoroo ma xaalis loolu mën naa seetlu de taal ba yaa ngi fi muqaddam yi ñaanuma kenn comme xale buy ñaan bàyyi ma rek ma wax ko ndekete bi wëf du commencé yi ñëwee ak ña fa nekk ba ma di leen jàngal xasida bi bàyyi ngi téye xaalis bi mën naa jox pour électrophone bi mu ne aqulu mala sirran wa ruuxan wa kalkalan wa xatta mala mooy mala rek ak yaasana wal xaqaayiba jamu kiisin wa jamu xaqibatin ba may jàng ba ne wa xatta mala ak yaasana bàyyi boole mouvement loxoom bi ak sama jàng yi dugal ko ci sama poste ne wal xaqaayiba booba tey rek maa ngi sant yàlla wallahi alazim fa yahtazu lilmaarufi yartaaxu linnada wa yuti ataan laa yaxaafu nawaay ba tey mi ngi tagg yonent bi di wax na mel mu ne fa yahtazu dana mu sigire day bég vibré lilmaarufi ngir jëf-jëf ju baax rek jum def ak ju keneen daf koy bégloo yartaaxu dana mu bég noppalu linnada ngir joxe ay may wa yuti te dana muy joxe suy maye ataan joxe boo xam ne laa yaxaafu ragalut ki koy def an nawaiba xew-xewi jamono moom la waajo waxoon ne ka ma gis na muy joxe yuti ataa man laa yaxaaful faqra ku ñëwoon ci moom dem di def rapport la wa yuti ataan laa yaxaafu nawaiba day joxe ba mu jeex takk su fi ankay sax mu jigi ndeysaan am ci ñoo xam ne ñoom ci jaamu yàlla waaw moom na koo ci xam ne dafa beru tànn lam tànn yàlla ànd ci ak moom nekk ci benn usp di sabbal yàlla di ko tudd di ko jaamu bés bu set rek la ma war a dundee mu fekk ko ci poosam mu jënd mu yem ci bés nag mu wàññi ci dara denc cëllëg sa dara ñëwut mu ne mu dëgg xaat fi ne ko irmi ma fil jayib yaatika ma fil xayib bu si ñu lay jox kat daa dugutoon denc kat comme ñëpp mu ne ko wa yuti ataan la yaxaafu nawaiba wada ahmadun daanka maanan wa xaatiman kada haraman mu ne wada ki may tagg nii ahmadu mooy ahmadu sallallahu alayhi wa sallam daanka maanan bul tuddati maana ni mu tabee woon wa xaatiman ak xaatimu taayi maana ibnu zahid xam wa xaatimu taayi bi nga xam ne dafa tabe ba ku ko indil gan rek indil nga ko xéewal bëccëg day taal luy saxat ca kaw montagne bi ndax ku ko seen xam ne nit a ngi fii boo lottee ñëw bu dee guddi mu taal safara ca kaw mu ne waaye nag ñoo ñëpp seen tabe booy wax yonent bi daahum harim ibnu sinaan itam ku siiwoon la ci maye te buur la woon sax ñoom ñëpp daahum forget about them comme li gaa ñi wax mu ne xaasoo laqoon nañu mi ngi mel ni almawaahiba may ya taxoon ñu siiw min taaxa tukkee ci barke yonent ci al muhammad li daaka loolu nag ngir loolu nag taraani ngay gis ma maanaam gisaa nga ma noonu la ko firee moom xad akaftu sax naa bi baabihi melo yooyu ak jikko yooyu ak mbaax googu moo tax nag man ma faf rek sax ci buntam bi la rayaax yi waxoon wa ala baabihi darabtu xiyaami mooy daal saxoo naag moom du ma fi jóg fa minhu yanaalu alaalamuuna almataaliba mu ne fa minhu ci moom yonent bi ci barkeem ci ay tëbbam ci yërëm gi yàlla yërëm mbindeefi ngir moom yanaalu lay amee alaalamuuna mbindeefi almataaliba càkkuteefi buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut walaw la dafu wala difaau llahi naasa baadahum bi baadin la huddimat sawaamiu wa biyaun wa salawatun wa masajid yuskaru fi asmullahi kasiran taxtoo nag ñenn ñi nga xam ne ñoo tax ñuy musal ñenn ñi ni kon barabu jaamu yàlla yépp day yàqu dara dootu fi baax ñan lañ xanaa ku ca mun di réclamer itam ku ne xam ne ne yonent bi mooy ci jiitu wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin innama ana rahmatun muhdatun yàlla nee na li ma la yónni du dara lu may mbindee fi laa bëgg a yërëm rek mu ne man yàlla ma joxe addiya di cadeau bi yërmaande bu muy jox nit ñi nit nag dina ñàkk fayda léegi ba jox cadeau mu bañ koo jël mooy ku bañ a gëm yonent bi
لدى قصر كسرى قد ذكرت محمدا فأرقني ذكرى ببغداد آيبا من قد ذكرت فاتلكنا سما فاتكو محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم لدى قصر كسرى بامay visité ba egg fa Kisra anu Shirwana nekkoon bis bu yonent gane àddina te lal ba daanu tabax ba def ay toj-toj ba ma demee fu ñuy wax Salman Paak la fi mu ne ndax dañ fa suul Salman al Farisi foofa ba ma fa demee maa ngi fàttaliku yonent bi mu ne fa arraqani te fogloo ma mooy ñàkk a nelaw zikra maanaam zikraaya wala zikran lu ko ci neex mu taawil ko ay ban mbir mu may aji dellu bi Baghdad ca Baghdad bañ jógee Salman Paak ba ñibbi si Baghdad ca ngoon guddi googu man nelawuma dama foog mënuma nelaw j'avais l'insomnie bu soppe gis nga foofa suul nañ fa Salman al Farisi suul nañ fa Xuzayfa ibnul Yaman ñooñ ràññ nañ leen ci saaba yi Xuzayfa mooy ki ñu daan wax saaxibu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la yonentu jagleeloon xam munafiqin yi ci Medina yëpp Abubakar sax waxuñ ko waaw Sina Omar sax daan na ko xëcc ne ko waxal ma rek mbaa bokk ma ci gaa yi donc mu ne ko na sa xel nag bokkoo ci benn waaye na Omar sax ngay ragal nifaaq woy fu nit jëm waaw xasul Kisra booba nag man wax dëgg yàlla bu ñu waxee ne toj ga mucjisa la boo fa demee neex naa gëm lool ndax la ca desoon daanugul ba léegi junni at ak juróomi téeméer xam naa gars yi léeg-léeg ñu xibaare sawa fihi salmanun wa gaadara hurmuzun wa qad mazzaqu alaamahu walkataiba mi ngi décrire ba yonent bi ganee àddina ba la fa xew tey nag mu ne sawa sax na fiihi ci barab bu xasru Kisra ba pale ba Kisra anu Shirwana nekkoon sawa sax na fii ci moom Salman al Farisi te moom waa Faris la boo yàlla may mu gëm yonent bi bokk ci soldaar yi moom mang fa xoolal ci anam ak woy waxaadara te jógee fa Hurmuz mooy Kisra mi ngi mel ni buur ba daw na kenn ci bàddol yi moom mi ngi fi ndax gëma ko may nit ñaa ngi koy ziare di jokk di jottaliku ci moom waqad mazaqu te mbir moom xotti nañ alaamahu drapeau am ya moom Kisra anu Shirwana ba muy daw wal kataiba ak sax xare yam àndaloon ñépp prendre fuite oui ba l'islam dem nag ba tasaaroo Iran Faris kon laay wax ba tey Iran faf nekk jumhuriya islamiya yonentu noonu na néegab kaw ak néegab taax yépp a ci yem diine ji dana dugg néeg yépp man naa am fu muy dugg ëllëg muy teraanga yi fi dugg la seen toroxte waaye du taxaw lada Karbala zurtul Husayna mu ne zurtu nemmeeku naa léegi bàyyi na Iraq mi ngi mel ni su ma neexoon ma fàttaliku tuuti ba jullit ñi songo ak Faris ba tax Kisra anu Shirwana daw du wut ne bésu juddi yonent bi la daw bi xare jullit ñi eggee Iraqul ajam parce que ñoom ñoo ko colonisé woon moo tax ñu koy wax Iraqul ajam Iraq la te lakkkat yi Faris ñoo ko dominé woon seen daje ba lu historique la parce que xare Faris bi dafa rëy te dañu riche te xam nga ba tey dañu siiw ci ay tapis taarix nee na ña nga lal ay tapis ci fa ñu war a gisee ak jullit ñi ña nga lal ay tapis xalwatan maanaam loo xam ne boo sànnee xëy na sax doo ci yegg alors léegi nag jullit ñi yebal Rib'i ibnu Amir pour mu dem négocier ak Rustum ki nekkoon généralu xare Fursi yi suñ gëmee jàmm ne ñooyu suñ nangoo joxe galak ñu ànd defar dëkk bi jàmm ne ñooyu suñu bañee rek ñu xeex ak ñoom taarix nee na kaw boobu ñu yónni daanaka kooku mi ngi façon bi ak guntam bi
dafa dem jaar ci digg tapi ya ba egg yeew ko ci wasaid ya mi nga amee guntam bi di tëb muy bënd tapi yi muy dem ci waaja yëpp xam nga c'est de bonne guerre bi mu egg see Rustum recevoir ko ne ko maa axrajakum mel ni ku yéemu yéen ñii ñu not ñun fii Ruum not leen fee lu leen génne seen dëkk ba ngeen ñëw fii ne da ngeen wax ak mu ne ko allahu axrajana yàlla ñu génne li nuxrija man shaa min ibadati al ibad ila ibadati al xaaliq wa min diqi dunia ila saati dunia wal axira wa min jawri al adyan ila adli al islam lii moo ñoom tax si mission la yàlla ñu génne pour que ku neex yàlla ñu génne ko ci ñett dugal ko ci ñett bàyyi jaamu mi ndeef jaamu ki leen bind te bàyyi nee na loolu maandu gën leen ci jàng ak diine yu jàng yi maam diine yu soppi ndax diine yi ñëw rek yu jub la mais nit le passage de l'homme mooy yàq affaire yi yaa ngi indi leen ci maandug l'islam génn leen ci xat ak addinay kese dugal leen ci yaatug addina ak alaxira ah ba waaja nanguwul nag la fa indi nit ñi ñoom ñoo ko wax moo tax farra hurmuzun la daa muy léegi nag jóge nañ Bagdad jibisi nañ léegi ñi ngi Qahira jóge nañ Qahira sax astaghfirullah léegi jóge nañ fële laa wax Salman Paak wéy nañ ñi ngi ci léegi Karbala wala Karbala lañ jóge woon ñëw Salman Paak tartib bi fàtte naa ko mu ne la daa Karbala ca Iraq ba tey zurtu nemmeeku na al Xuseyn ibnu Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu tawassulan ngir ga jotliku ci moom li walidihi jëm ci baayam al arda kañ gën a gërëm mooy imam Ali waxantuma maamam taaliban mbir mu ma aji sàkku min allahi ci yàlla samay soxla walidihi mooy kan mu ne Ali abi sibtayni kii bàyyi ñaari sëti yonent yi Hasan ak Huseyn Ali mi nga xam ne laysi Muhammadin mooy gaynde yonent bi gaynde ngoolool gi waaw ci njàmbaaram ak nim daan xeexee mu ne bi saarimihi ca jaaseem ja asam saami jay aji ñaw ca barkeb jaasi jooje unxii lay falang fële almasaiba musiba yi imam Ali daf daan falang yéefari jaasi jooju maa ngi ciy barkelu pour musiba yëpp ma dàq leen ma itam bihim ci ñoom yonent bi imam Ali Hasan Huseyn artaji lay yaakaare darkal matalibi jot càkkuteef yi may sàkku ma jot ci artaji darka moom mu ne darku darkal matalibi jaaliban mbir mu mooy aji bijji mooy xëcc indi li nafsi ngir man wa qawmi ak sama waa réew wala sama ñi ma topp indi leen lan al mustaha luñ sopp wal maraqiba ak yuñ xemem yi maanaam daal ci ñooñu maa ngi jotlu ko ci aalul bayti ngir que li may sàkku ma jot ci te itam pour man ak sumay nit ak ñëpp lañ bëgg yàlla may leen ko ngi ñibbi si léegi Qaahira dem saddu aswaan dem uqsur bàyyi ne bi aswaana bi saddi alazimi yatibu li uxayi rasulan jaa li saadi waahiba bayti bu sew la dafa ne yatibu dana teey lii ñeel ma maanaam neex na ma daal uxayi may nuyu rasulan ab yonant boo xam ne mooy yonentel Muhammad jaa dafa dikkoon laqad jaakum li saadi ngir texe ngir bonheuru nit ñi waahiban mu aji maye li saadi ngir texe ba ma demee aswaan bi sëddil azimi ba ma demee ca barrage aswaan bu rëy boobu bañ koy sanc ba ma demee maa nga fa taxaw di nuyu yoon bi nga xam ne bonheuru nit moom la maye bi mu ñëwee te nag sëdd bi ci boobu siège la nekk ndax day tax ñu arrosé hectares yu bare bari mbay mu yaatoo yaatu am ndox itam macha allah aswaan booba bàyyi rek a dem booba yaa ami jang
ak man ak baay ñu dem ba aéroport baay rek moo amoon invitation ca laxda ba sax Faye nee na ma doo dem ma ne ko déet sëñ bi dafa am lu may liggéey waaye dem moom kenn boo ko jëlee ci photo ba bam naan araani xariban min jamalin photo bu mu daan mën na la ko woon ak Khrouchtchev ak Jamal ak kii bàyyi foofu la nekk ci diggante boobu ñu doon sanc ñu doon inauguré barrage d'Aswan mu ne bi aswaana bi saddil azimi nga xam ne pour nit a ko tax a jóg yatibu lii uxayi rasulallah maanaam an uxayiya rasulan jaa li saadi waahiban ay waahiban li saadati mu lënkale barrage bi ak développement ak saada yonent bi ba tey mu ne wa yaxmilu kallal kulli xool mu ne kullal kulli salaam aj bi nag jaar naa kii kallal kulli il faut que dafa xamul baatab këll wa yaxmilu kallal kulli li dayfi mukriman yuciinu ala darraai lil xayri jaaliba seetalu xam kan la li dayfi mukriman yuciinu ala darraai lil xayri jaaliba muhammadun ilhaadi l anaama wala al anaami yëpp baax na saadati laqad kaana lilmacduumi walxayri kaasiba mukriman yuciinu ala darraai lil xayri jaaliba ma nga continuer maanaam jikko yonent bi dëppoog développement mu ne yonent bi wa yaxmilu këllal kulli te daf daan yenu diisu ñëpp ku indi aw diis daal mu gàddul la ko mukriman mbir moomu aji teral li day fi ñeel gan day ganale gan wax na sax ci gan ne gan jarta ragal ndax wërsëgam lay indiwaale te buy dem yóbbu bakkaar yi du moo ko yenu yàlla daf lay jégal yuinu dana mu dimbale ala darra ay ci lor bu jotee nit jaaliban mbir mooy aji bijjili xayri ñeel yiw jàmm rek la indi muhammadun alhaadi al anaami yonent bi nga xam ne mooy aji jubal ji mbindee fii kooku sifatul mushabbaha bismil faa'il bu neex nga ne haadi al anaami bu neex nga ne haadi al anaama saadati kii sama texe man laqad kaana nekkoon na ci lu wér kaasiban di aji fàggu lil maaduumi ñeel lu naayoo manki wal xayri ak yiw waaw muhammadun ilhaadi l anaami saadati laqad kaana lil maaduumi wal xayri kaasiban bismillah ya marhaban xay kaasiba wajita بسم الله هكذا الضيف والمعدوم وتعين على النوائب بالحق الحمد لله لقد كان للمعدوم والخير كاسبا dañ ko boole ci jikko yiñ ko nettali la daf daan fàggu lu nit ñi faral di soxla mu bañ mu manqué daan dimbale nit ci nawaibul xaqi daf daan teral gan yooyu la woy fii alayhi salaatullahi summa salaamuhu mu ne bi aswaana jismi xaadirun zalla gaiba mu ne bi aswaana ci aswaan jismi sama jëmm ji day comme nit xaadirun aji teew la waaye zalla ma nga nekk daiman gaiban di aji fàddu itam maa ngi teew aswaan waaye itam suma jëmm jëfe teew waaye maa ngi fàddu waaw loolu nag mooy maanaam maa ngi ci réception bi wala cérémonie bi waaye man suma xaatir yëpp nga ci yonent bii may tagg jëf ji ñuy jéem di ma fàttali jëfam yam réalisé woon moom uraani lada aswaan azkuru matha man xabaahu jamalan xaalida nasri gaaliba nee na uraani maa ngi gis suma bopp la daa aswaana ci aswaan askuru fekk maa ngi tudd maa ngi wax matxa man xabaahu tagga ka nga xam ne may na ko yàlla
jamaalan ab taar xaalidan buy aji beel xaalidan nasri buy aji beel ji ndimbal maanaam taar boo xam ne toujours dafay am victoire xaaliban mbir mu muy aji not waaye nag am na tadmin maanaam am na tawriya ndax jamaal Abdou Nasir moo doon ka ko doon ganale jamaal am na doom yu tudd Xaalid te itam jamaal Abdou Nasir nasru gi itam xaaliban kon mu di ko yéene maanaam victoire bayt bii nag moom affaire la daf ne ko jamaaluka yunsini bahaan wa bahjatan bi faiqi ihsanin xabaanil garaiba yonent ngay jox kaaf gi jamaalu ko sa taar bi yo yonenteel Muhammad yunsini dana fàtteloo ma bahaan bépp taar budul moom wa bahjatan ak mbégte mudul moom ci lan bi faayiqi ihsaanin ci aji kowey rafetal ak jëf ju baax ji nga xam ne xabaan yi may na ma alxaraay ba kéemtaan yoo xam ne yëpp a ngi ciy yéemu mais nag dellu sil bayti bi am na bahaan fekk na boobu Baay dafa amoon rayu ci docteurul Bahi moo amoon shu'unul azhar te doon xeex cheikhul azhar te moom la cheikhul azhar waxoon Baay ne ko bu mu fi jóg te munaafiqiin yi daanuy tawri la ci Bahi docteurul Bahi Muhammadul Bahi bahaan yun siini bahaan wa bahjatan dafa am kuñ doon wax ci wisaara bi bahjat de suuqi moo taxoon bagage Baay ba tardé ba Baay fanaan ci mataar ba bi faayiqi ihsaan Muhammad Mohamad Faayiq moom la Baay gërëmoon ndax moom moo doon mudiru maktab Seyd Rais li shu'un ifriqiya moo ñëwoon Medina fekk Baay tukki moo fa njëkk ñëw ci ba Misra ñëwoon ci Iidu Istiqlaal Libéria jaar Dakar amul visa Cheikh Babali dimbalante ak moom ba mu ne carax dëkk ba ñëw na ba Medina dugal nañ ko néeg Baay may nañ ko sax ci moo lafaatu Baay Hajj Abdoulaye moo jox ko ceema adresse am Faayiq moomu nag ba ca kanam tuuti moom laa daje woon Conakry ba ma fa Baay yónnee wala sax ci waxi taarix ba ma ne Baay yónni ma fa alors ñu préparé voyage yu bëri foofu lañ ko préparé kon nag bahaan wa bahjatan bi faayiqi ihsaanin xabaanil garaiba ci ko noonu uraani qariban min jamalin mushahidan jamalan yuqawihi wa yulihi gaaliba defe naa ne am na problème fii ñaari gaaliban yi nga xam ne benn baytee dox seen diggante buñ demoon ci cosaan ba du noonu mu ne maa ngi gis sama bopp qariban min jamaal ci cérémonie bi maa ngi dend ak jamaal waaye mushahidan mbir mu may aji seedu man jamaalan beneen taaru baatin boo xam ne yuqawihi dana dëgëral ko wa yulihi te muy kowel ko xaaliban ji nag laa xamul moom fii la wala fii ñu paase parce que Baay du def loolu arab di wax lii taaw tudd benn xaafiya répété ko te amagul juróom-ñaari bayti wala juróom-benn waaye fii itam am na tuuti chara lim njëkkoon a bind mooy uraani qariban min jamalin mushahidan jamalan yugattihi wa yubqihi xaaliba baata bi yugattihi mu ne mu ragal mu am beneen ësër mu soppi ko yu xaw wi mu ne wa ifriqiya la tartaji gayra ahmadin rasulan hadanna ilahu wal aqariba mu ne wa ifriqiya Afrique nag moom la tartaji yaakaarut wala boog warta yaakaar gayra ahmadin ku ma yoon ci al Muhammad jaar ci aw yoonam toppi ndigalam askanoo ko ndax moo doon rasulan yonent bi nga xam ne hada jubal na an naiya waaye way wee tax mu ne nai aji sori ci askan lahu wal aqariba ak ay bokk ñépp amutoon ségrégation
te Afrique comme am nañ boobu Afrique du Sud régléegul apartheid jeexewul am na dëkk yoo xam ne kii mu ne Afrique daal li ko jig mooy topp yonent bi nga xam ne moom amul tafriqal unsuriya ba muy jubal ñëpp la namaasi ju bëree ngi woon ko wër Faris a ngi fi Afrique a ngi fi Ruum a ngi fi arab yaa ngi fi ainsi de suite mu ne ila Sénégal al muntami li janabihi bihi anshaba dahru lxaunu maxaaliba mu ne al muntami aji askanu ji li janaabihi jëm ci wàllam mu yonent ila Sénégal mi ngi jëm Sénégal Sénégal gi nga xam ne bihi anshaba samp na mel ni no borom we buy gaañ dara ad dahru jamono ji alxaunu jay urujaakoon maxaaliba ay ndax la bu tay la nag ay weyam maanaam jamono ngi xusi Sénégal gi ma jëm te man maa ngi askano yonent bi maanaam maa ngi jotli ci moom ngir Sénégal gañi jamono jooju koy gaañ falam tattaji man de falam nattaji laa jàngoon de illa ilallahi waxdahu kafaaka sanaa'i daawatan wa mataliba mu ne falam nattaji ñun nag jubluwuñ fenn illa ilallahi lu may jëm ci yàlla ndax nga dégg ci ne même yonent biñ koy laaj dañuy wasiila la waaye yàlla la ñuy laaj waxdahu moom kenn képp nag mu ne kafaaka doy na la nag sanaa'i ci tagg sama yow yonent bi daawatan ak ñaan wa mataliban ak i càkkutéef bi ma la taggee rek te waxuma sama soxla rek doy na ma doy na waaw doy na ila baladi walhamdulillahi wahdahu wa salla alayka allahu man jaa aqiba maa ngi yëbi nag ila baladi dellu sama réew alhamdulillahi wahdahu cant yépp yàlla moom kan ko moom wa salla alayka allahu yal na yàlla julli ci yow yonent bi yow mi nga xam ne man jaa aqiba yow mi ñëw mujj ci yonent yi yaa kaste nubuwa wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad